salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi baal wàq ñëpp ci baal wàq yàlla na yàlla boole baal yàlla na yàlla nangul ndokkeel suñu bopp leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu génn yàlla na yàlla nangul ñu ko te ñu teewaat ko déwén yu bëree bëree bëri fàttali suñu bopp leen fàttali ñu bàyyi xel ci njaboot gi yar leen ci diine lislaam te xamal leen lan mooy ad diine lan mooy alquranul karim lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mission bi mu doon dox ñu xam ko te dund ko ak ñoom itam ndax jamono àgg na yàqu foo xam ne fi mu ne ku sàggan ñu fooye sa diine fi ñu koy jëlee fañ koy gën a fooye nag mooy ci njaboot yi bu fekkee mag ñi raw nañ léegi xam nañ ne mënu leen dara ñu fexe ba jël këf njaboot gi seytaane bu ñëwee ci yow mënu ci yow dara mu ñëw ci sa njaboot ku xam ne jël na sa njaboot rek bu boobaa jël na la kon ñu bàyyi ci xel àgg na ci yàquti foo xam ne fii dem nañ ba ñoo xam ne dañuy julli ne bu ñuy julli duñ jàng duñ wax arabiya bi dañ koy wax ci ay wolof ay wolof nag laa dégguma beneen langue moom laa dis it ñu koy jullee ki ma gis mu koy jullee it duutoon julli farata waaye ci julli it bi la loolu nag ku koy def nit ñi boroom xam-xam yi war nañ ci wax dénoncé ko ndax yonent bi moo ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaful iman bu ngeen gisee lu jaarul yoon bu ngeen ko mën a dindi ak seen loxo na ngeen ko dindi bu dee loolu nag bu boobaa ñi nga xam ne ñoo autorité ñoo mën a dindi loolu ci ñooy am kattan boobu ñi ko mënul ñi am jàng te xam seen lammi rek lañuy wax kon ñun foofu lañ toll ci wàllu lammi duur lu jaar yoon jaaduwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom tabaaraka yónne daf ne ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas nit ñëpp laa la yónni waxut ab arab rek waxut ab olof wala keneen kaafatan linnaas la wax kon ñëpp ci bokk yam kon kii julli ñëw naan yàlla aji màgg la nangam wax di ay wolof dafa seetlu li muy def ndax bi kàbbaree di julli fi mu ne ci jumaa bi nii bi ne allahu akbar ñaataa fi nekk ci ay wolof xamuñu ko ay alpulaar ñi ngi fi ay saraxu léegi fi ay bambarang fi léegi bu fekkee yow dag ne langue bi dañ koy wax ci olof léegi ñooñu fi ñëw nag léegi doon yeneen langue nag kon ñoom xanaa ko bokkuñ ci ñoom nañ seetlu li ñuy def jaaduwut yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon julee mu ne sallu kama ra'aytumuni usalli al arabiya la ko doon wax mi ngi tàmbalee nag ci ñiy firi xutba yi di ko firi ci olof xutba jumaa yi loolu nañ ko wax te muy dëgg foofu la tàmbalee xutba jumaa léegi kooku du ne nga ne actualité boo tax ma koy wax ci olof déedéet jaamu yàlla la ibaada la nañ ko defee ni ko yonent bi daal defee sallallahu alayhi wasallam yonent bi bi mu fii nekkee di nekk am na yoo xam ne dugg nañ ci diine déggu ñoon arab te musu ko firi ci beneen langue bu dul arab loolu bu ñu jeexee bi fi Seydina Aboubacar nekk Seydina Omar Seydina Ousmane l'islam dem na fu nekk ci monde bi boobu ci seen jamono booba musuñ dégg ñuy firi xutba ci beneen langue bu dul arab waaw léegi nag bu fekkee jumaa ji yow na ñu ne fii xutba bi dañ koy firi ci olof léegi ñeneen ñi fi nekk du ay olof xanaa ñoom amuñ ci xàq bon nañ ci bàyyi xel kon diine duut nu la neex nga koy defee da nga koy def ni ko xam ne noonu la ko suñu borom wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko yonent bi wax yàlla wax ci alko ne wa ma ataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen yonent bi jox na ngeen ko jël lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi kon nañ ci bàyyi xel yar njaboot gi xam ne buñ sàggane ñu këf leen nañ xam ne njaboot yi ñooy fii wuutu ëllëg looloo tax nag ñi xeex lislaam ñépp xale yi la ñuy jël jéem leen a këf kon ku nekk na fexe ba téye sa njaboot xam fi nga koy teg ak kan moo koy jàngal te la muy jëkk ka ko jàngal ndax ma ngay jëfee wala jëfeewut yàlla na yàlla defal dégg ak topp am nañ fa suñ benn doom bu way juram faatu fële ci Gàmbi ñu koy wax Moussa Thioy papam faatu tudd Alaaji Babacar Thioy ci Gàmbi ñu koy sàkkul ñaan ci mbooloo mi fatiha benn yoon salaatul fatihi qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn ñu tëjee ko salaatul fatihi def ko adiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jaamoo ko yàlla yool bi ñu yéenu ko Alaaji Babacar Thioy yàlla na yàlla xaare ko aljanna ak mboolem julit bu mu fa fekk nabina muhammadin alayhi salatu wassalam wa ila arwahi ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa ila ruhi abdika abi bakar Thioy
اللهم اغفر له وارحمه وجاف الأرض عن جنبيه واجعل اللهم الجنة متقلب ومسواه يا رب العالمين اللهم اغفر لكافة أموات المسلمين يا رب العالمين اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم يلا يا جامو جريمي يلا يا جامو جريمي يلا يا جامو جريمي اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واحصل من قتل المسلمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين